bëgg a nelaw. ومن غلب عليه حب الدنيا boo xam ne nag bëgg àddina dalaa nox. bëggeelu àdduna. فلينظر في معائبها na nga seetlu yow sikki àddina. وسرعة انقلابها ak gaawaayu bittal ñi koom soppi koom. عن عيبها ci sikkam. وخرابها ak jantalam. فإن أرعوى bu sàmmee. فهو ذو عقل ونظر kooku day boroom xel la ku see am xalaat la. وإلا فهو ذو عجز وفجر. bu fekkee ni deful loolu nag kooku aji tële la. ليواظب على قول الله عز وجل ne saxoo ci aaya bi yàlla wax. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا wadrib lahum mathal alxayaati dunya sant na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko tegal leen misaalum dunduk àdduna. كماء أنزلناه من السماء ñu ngi mel ni ndox moo xam ne nun yàlla wàcce na nu ko ci sunu kartan mu jóge ci asamaan wàcc ci suuf. إلى مقتدر ba yegg ci bi muy waxee muqtadiri. 100 مرة kooku it nga di ko wax téeméeri yoon dana la ci dimbali. لعل الله أن ينعشه بذلك xëy na yàlla dina la dundal kon ngir loolu. وقطع الوسواس day dog ba waswaas ci jiixi jaaxa ci xol. من نفسك ci sa bokk xalaat. ولا تطمع نفسك بحل عزماتها bul yaakaarloo sa bakkan pour tekki ay pas-pasam. فإن من لا عزم له لا حزم له koo xam ne amul pas-pas kooku amul poogare. ومن لا حزم له لا عقل له ku amul poogare kooku amul xel. ومن لا عقل له لا دين له ku amul xel kooku amul diine. ومن لا دين له لا حياة له ku amul diine kooku amul dund. وإذا لم تقدر على ذلك boo mënul loolu. فكثر من قول الله تعالى da ngay bari di wax lii yàlla wax kon dana la dimbali. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal naka ñu muñe woon ulul azmi min ar-rusuli borom pas-pas ya ci yonent yi. الآية aya alquran la. إنك لا تذوق لذة دينك mu ni yow na la wóor ni doo mos mukk bànneexu sa diine. إلا بترك الدنيا وراء ظهرك da ngaa bàyyi àdduna ci sa gannaaw. قلبا وقالبا ci xel ak gannaaw. حتى إذا تمكنت ba nga xam ni sax nga. tamakkanta sax nga. أتتك خاضعة boo saxee ci loolu àddunaay ñëw ci yow ak toroxloo. مطيعة nangul la lool. منادمة fekkandoog yow def la wéttal. لأن من أهانها أكرمته di àdduna loola aadaam ku ko teddadil mu teral la. ومن أكرمها أهانت. ku ko teral mu teddadil la. قال الله تعالى lu borom wax na ci Alquran. في حديث قدسي ci xadiisul qudsi ci xadiisul qudsi. يا دنياي yow sama àdduna bi. أخدمي من خدمني jaamul kama jaamu man yàlla. وأتعبي من خدمك sonalal nag ki la jaamu yow àdduna. واعلم أنك لم تطهر المحل ما لم تطهر المحل na la wóor ni nag fekk place bi setul. لا تصح الصلاة فيه li du ca mën a baax pàkk bi day set nga soog caa mën a julli. وكذلك لا يصح دخول الأنوار naka noonu nag it ay leer du mën a mukk du mën a dugg. للقلب ما دامت فيه مزابر الدنيا حب الدنيا du mën a dugg ci xol mukk fekk xol ba ndeefal bëgg àddina nga ci. والشهوات. ak ci bànneex. إن الملك لا ينزل على المزبلة inna al malika buur bi. laa yanzilu ala al malik du wàcc ci gétti xar ak gétti mbaam. وقد جعل الله حب الدنيا حجابا للبصيرة yàlla ci boppam def na bëggu àdduna muy kiiraay ci xel. عن مباشرة الحقائق الربانية def na ko kiiraay ci moom ba du mën a jonjoo ak piir ya nga xam ni yu borom bi la. والمكاشفة عن دقائق الحكمة def na ci moom kiiraay ba du mën a leerlu di gis mukk daqaa'iq yu nga xam ni yu sew la ca piir ya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحكمة تهوي من السماء Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xikma day wàcce ci asamaan. إلى الأرض في كل يوم di wàcc ci jëm ci suuf bés bu nekk. ولا تدخل 4 قلوب. mais waaye xikma du dugg ci ñeenti xol yi muy bëgg a wax. قلب فيه حب الدنيا xol boo xam ni bëgg àdduna ca ne xikma du ca dugg. وقلب فيه حب التصرف ak xol boo xam ni bëggu yëkkati ko ca ne kooku la xikma du ca dugg. وقلب ممتلئا بطنه طعاما ak xol boo xam ni biir boobu nga xam ni moo ko ronu daa fees ak lekk. وقلب فيه خديعة لمسلم. ak xol boo xam ni war ak wuruj ak naxub jullita nga ca kooku xikma du ca dugg. واعلم أنك لا تتوصل إلى الله إلا بالسير على متن الهمة. ne la wóor ni nag doo mën a jokkalikoog yàlla mukk nda rek du dangaa doxe ci pas-pas. همة العلية
boo xam ne bu kawe la. لأن الهمم مطايا الصالحين. himam mooy yittewoo ak pas-pas mooy warukaayu ñu baax. وعلى ظهرها يزورون رب العالمين. ci kawam la ñuy war ba ziyaara borom bindee fi. حقيقتها ظلال نورانية. pas-pas yooyu nag muy yitte yooyu mu wax dëggam moo di ay takk ndeer la yoo xam ne yu leer la. يقذفه الله في قلوب خاصيته. takk ndeer yooyu sunu borom da koy sotti ci xol yi ña nga xam ni moo leen jagleel boppam. تمنع صاحبها من التعلق بغير المعالي. bu ko sottee ci xol ba dana tere borom nag. تمنع صاحبها من غير المعالي. الأمور lu dul loo xam ni dafa kawe da ko koy tere. بل تمنعه من التعلق بغير الله. da koy tere sax pour muy wékku ci dara lu dul yàlla. بل من الالتفات إلى غيره. da ko tere sax pour mu geesu dara leneen lu dul yàlla. دنيا وأخرى. àdduna ak laaxira. وروي أن الله تبارك وتعالى li nañu ni yàlla sama borom. لما خلق الأنوار ba mu sàkkee leer yi. نظر إليها xool na jëme ci leer yi. فوجد كل نور mu fekk leer gu nekk. متعلق بحظه mu leer gu nekk nga wékku ca ay yitteem wàllam. إلا نور الهمة leer pas-pas. وحده képp لا تعلق له إلا بالله. wékkuwul ci dara lu dul yàlla. قال عز وعزتي وجلالي bu yàlla dal ne giñ naa ci sama fooraange ak sama daraja. لا جعلتك du ma la def mukk. إلا في قلوب du خاصيتي ma la def mukk lu dul ci xol yi ñi ma jagleel la. وخيرتي من خلقي. ñi nga xam ni ñoo ma gënal ci samay càkkeer. ولا يتصور أحد إلا على متنك علي أحد إلا على متنك. kenn du mën a yéeg ñëw ci man yàlla ndareen bi ci sa kaw la dox. روي أن الهمة العلية himma boo xam ni bu kawe la nag. ما تعلقت بشيء إلا أدركته lépp lu mu wékku rek dana ko jot. كائنا ما كان. lu mu mënti nekk. وذلك إذا توفرت شروطها. waaye ci kaw loolu nag sart ya mat. وهي أن تكون mooy nekk. حركاتك say yëkkatu. وسكناتك ak say dal. وفق إرادتك. muy d'accord ak sa bëgg-bëgg. وإرادتك وفق عزمك. sa bëgg-bëgg it d'accord ak sa pas-pas. وعزمك وفق همتك. sa asmi sa pas-pas boobu it d'accord ak sa yitte. فتنفعل حينئذ. fatanfailu xiina idin. تقلب إكسات تتكون. boobu tan dana nekk nag. dana nekkal. حينئذ لنوار. leer وإلا ba illaa bu dul loolu. وإلا فأنت ككاتب بغير قلم ولا مداد. soo melul loolu da ngay mel ni koo xam ni day bind ca amul xalima amul encre. وقاطع بغير مدية ولا حداد. ak koo xam ni day gor ba gadagg garab ca amul jaasi amul sirmi. ولا يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة. warula كمن يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة. mel na ni it koo xam ni da ngay mébét nguur teew du sa dara du sa mbir lu dul toog ci ay gerte rek. واعلم وفقنا الله وإياك nanu yàlla jubalal ak yow. أن الهمة عند الخاصة ci xaas fa yi ci ñi yàlla jagleel boppam. واحدة لا ثانية لها. rek la amul ñaareel. وهي بحسب ما يسبق إلى الوهم. mi ngi topp nag la nga xam ni mooy jëkk dugg ci xalaat. على 3 أقسام. ñetti façon la. همة benn bi himmatun la tudd. واهتمام ak ihtimaamun yittewoo. وهم. ak hammun mooy njàqare. wala aajo ju métti. فما كان لله وفي الله. lépp loo ci xam ni ngir yàlla la jëm ci yàlla. فهمة. kooku himma la ñu ko tuddee. وما كان للآخرة فاهتمام. li nga xam ni laaxira nga ci jublu it loolu yittewoo la. وما كان للدنيا فهم. li nga xam ni ngir àdduna la hamma ngoon. yaay njàqare ci jaaxle rek. فآثار الهمم أسرار. nag asaarul himami ay mandargaam. asraar ay secret. وآثار الاهتمام أنوار. li nga xam ni mooy yittewoo nag asaaram ay leer la. وآثار الهموم ظلمة وأغيار. asaarul humum nag loolu ay lëndam wolu ay lëndam la ak i pël. فانظر لنفسك من أي الطوائف الثلاثة. mais yow nag tànnal ak sa bopp ci ñetti kuréel yi. قال الشاعر وما المرء إلا حيث يجعل نفسه ففي أفضل الأعمال نفسك فاجعله. قال الشاعر mu ne waykat ba nee na. وما المرء إلا حيث يجعل نفسه. nit ki du nekk dara lu dul fa mu placé boppam rek. ففي أفضل الأعمال نفسك فاجعله. kon li gën ci jëf yi sa bakkan def ko foofa. أرشدنا الله
nanu yàlla jubal وجعل لنا واعظا من أنفسنا dimbali nu defal nu waaraate ci sunu bopp nu waaru nun ci sunu bopp إن من لا واعظ له من نفسه لا واعظ له képp koo xam ne yow sa bopp ci bopp sa bopp munoo cee waaru amul kenn ku la mën a waar ومن لم ينتفع بالقليل لم ينتفع بالكثير koo xam ne jëriñoo woo tuuti lu bari du la jëriñ وخير الكلام ما أقل وفاد wax na jëpp ji ci gën mooy da ca gën a néew ca ëpp ca njëriñ ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ mu ne koo xam ne nag xool jëriñu la sàmm du la jëriñ والحمد لله رب العالمين sant ñeel na borom bindee fi وهو حسبنا ونعم الوكيل doy na nu ca moo gën képp kees di wéeru ci moom ولا حول ولا قوة